parti damaa gis ak tëddam ko sa daal na maytandiku bu baax daal bu ma sañoon daal jamono ji wax ji na ko wàññi politicien boobu na wàññi wax ji daal bu ko wàññiwul daal gëm naa ne yaakaar naa yoon dana mujj ci loxoy yoon jëf ju ñaaw jooju daal ña ko def nan leen teg ci yoon ndax jël jees yi wala leen nag yenn di ko dóor doomu aadama ba lor ko wax dëgg yàlla loolu du yoon wax dëgg yàlla te buñ ko bàyyee mu dem rek ëllëg keneen na ko fii def maa ngi dalal xelu sénégalais yëpp nag Sénégal dina neex de war naa ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Sénégal dina neex incha allahu taala dinañ sant yàlla bu baax a baax a baax a baax mboolem réewi africain yi ci kanam kenn duñu ci ëpp teraanga lii moom lu ma gis la lu ma teg ci sama bët la te képp koo xam ne yàlla may na la ak gis di nga xam ne lii may wax nii lu am la. jërë ngeen jëf mbokki internet yu 5M TV Sénégal ci topp geek bàyyi xel gi saa bu nekk comme niñ ko baaxoo di defee rek di seeti borom xam-xam yi tey ñu fekk si jëmm joo xam ne jàpp naa ne min ngeen ko ci li nga xam ne moo di scène bi saa bu nekk ñuy seex ak moom waxtaan ci tolluwaayu réew mi waaye itam li nga xam ne mi ngi koy baaxee askan wi saa bu nekk mu ñu ciy jox ay njariñ ñu leen koy baaxee tey ñu fekk ko fii ci këram mu di Kalsane Diop ku ne xam ne ne jamono ji réew mi coow li bari na surtout coow politique bi ci violence yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci campagne bi loolu nag tax ñu ñëw fii nga xam ne moo di ci këram ba si ne seex ak moom waxtaan la xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Sidim ñu ngi lay nuyu. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim sëñ Cheikhouna ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax di la ñaanal jàmm tey ñaan suñu kàddu fekk ci ñëpp jàmm jërëjëf. macha allah kàddu yi rafet na sëriñ bi xam naa balaa ñuy sori ndax bañ fa mujjee woon am nga ay kàddu yoo waxoon jëmee ko ci nawet bi ci jamono yu yàggul dara nga waxoon ne taw bi dana bari lool ba gis nan ba nga waxee dañ cee teg ay fan rek ñu gis taw bi bari lool waaye ñu gis ci taw boobu dafa bari ba nga xam ne gis nañ ay kër yoo xam ne jot nañ cee yàqu ba jamono yi sax am na ñoo xam ne delloogul seeni kër yooyu waaye itam am si ñoo xam ne ndox mi daf leen a mujjee rey parce que am na koo xam ne ab miir moo daana ci kawam sëriñ bi kàddu yi nga yëkkati woon ndax loo xam ne sa gis-gis la nii wala xam-xam la boo xam ne yàlla def la ko may nga gis ñëwagul. sëñ Cheikhouna sunu borom mayam yi dafa yaatu lool ci jaam ñi te man nag damaa bokk ci ñi nga xam ne sunu borom daf leen di cëralee ñuy gis lu ñëwagul te képp koo xam ne xam nga sëñ Mouhamed rek doo sikki sàkk la mu xam ak la koy sunu borom di wan. tabarakallah ni ma ko gisee laa ko waxee woon rek ndax yaakaar naa ba ma ko waxee 2 jours la jot ak 3 jours ndox mu bari wàcc kon yaakaar naa lépp loo xam ne dama koy wax rek incha allah taala moom lu ñuy teg seeni bët lay doon ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. macha allah naa loolu mënutoon ñàkk ñu laaj la ko waaye li tax ñu ñëw fi dëgg-dëgg mu di jamono ji réew mi ni mu tàngee parce que nga xam ne jamono ji politique bi tàng na lool surtout campagne bi ñu nekk actuellement jamono ji. violence yi nga xam ne ñu ngi ko ci nemmeeku fan yi nga dégg violence boo xam ne nemmeeku nañ ko ci yaakaar naa sax yàgg nañ ko ci nemmeeku ci campagne bi waaye bii moo ci raw ndax dañoo gis ay nit yoo xam ne dañ leen cay gaañ ba mujj ñu dem hôpital ñu ciy joxoñ baaraamu tuuma ki nga xam ne bi nga déggee violence yi wala bi nga ko gisee yow automatiquement ban réaction nga am ci loolu. wax dëgg yàlla de mett la ma def lool nag wax dëgg yàlla en tant que may sëriñ njaboote lu bëree bëri ci réew mi boo gisee lu mel noonu damay metti loolu wax dëgg yàlla ndax dama koy séentu bu doon ci sama njaboot rek dama jàpp ne kenn ku ne mën na dox ci la mu bëgg tey violence du am dara du am wax dëgg yàlla waaye ñooñu def loolu daal nan leen topp teg leen ci yoon loolooy sama kàddu wax dëgg yàlla. li nga sàkku ci yoon daal moo di mu teg loxo ñi nga xam ne ñoo def loolu. jëf ju ñaaw jooju daal ñoo ko def nan leen teg ci yoon ndax jël jees yi wala leen nag yenn di ko dóor doomu aadama ba lor ko wax dëgg yàlla loolu du yoon wax dëgg yàlla. te buñ ko bàyyee mu dem rek ëllëg keneen na ko fiy def. daal sis na def liggéeyam daal. jërëjëf. Sonko yëkkati na ay kàddu bi ñu defee loolu wax ne Barthélémy Dias moo def mbir mi yow ba nga déggee Sonko wax ne Barthélémy Dias moo def jëf jooju noonu. ndax yow par exemple da ngay ànd ak Ousmane Sonko ca la mu wax wala nga koy weddi parce que am na su ñoo xam ne tey jii ñu ngi naan Barth defu ko yow fooy féete ndax Barth ko def wala yow Sonko li mu wax si nga ànd. moom de ci kàttanu yàlla ak mbaaxam
man damaa gëm ne justice moom bu nu ko toppee ci kattanu yàlla lépp dana leer loolu mbirum justice la yaakaar naa sama kàddu du ci bari. nga koy bàyyi ak yoon daal. dama koy bàyyee ak yoon daal. sama kàddu du ci bari. waaye parti tamit maa ngi koy dénk leen en tant que mbokkum en tant que ab jullit moom du yéene kenn loo xam ne ab loraange la donte bokkuñu sax li ñu gëm waaye nit ki boo gisee loraange boo xam ne jëm si na ci kawam te parti damaa gis ak tëdd dama ko sonal na maytandiku bu baax daal bu ma sañoon daal jamono ji wax ji na ko wàññi. politicien boobu na wàññi wax ji daal bu ko wàññiwul daal gëm naa ne yaakaar naa yoon dana mujj ci loxoy yoon. tabaarakallah. su wàññiwul wax ji dana dugg ci loxo yoon. loolu de gis naa ko wax dëgg yàlla. gis naa ko man daal bu ma sañoon day wàññi wax ji daal wax dëgg yàlla. tabaarakallah di ko ñaanal jàmm nag. yaa naa ay fan ci ginnaaw déggoon nga ay kàddu yoo xam yëkkati woon na ko saaga en tant que koo xam ne yow sëriñ nga saaga yi mu saaga woon yow lan nga ciy wax ci saaga yi mu saaga woon Sénégal yi. damaa gëm ne loolu njuumte la rek njuumte la rek moo xam ne def na ko. moo tax ma naan ko na maytandiku te bàyyi wàññi yu bëree bari ndax gënul ci moom dara. bu toogee dana kell rek lu bëree bëri dina ko am te du ko wàññi dara wax dëgg yàlla. na wàññi yooyu daal wax dëgg yàlla. waaye dañuy desandi ci mbiru kii bi politique bi parce que jamono ji ku ne xam ne campagne bi la mu jeex waaye Sonko discours yi nga xam ne mi ngi koy def saa bu nekk mu di ay kàddu yoo xam yàgg na ko yëkkati sax laataa muy nekk ci nguur gi di joxoñ baaraamu tuuma ay ministres yoo xam ne ñoo fi nekkoon. di wax ne ñoo luubal alalu askan bi waaye ñoom jamono ji la ñu bëgg moo di suñu amee majorité assemblée nationale daal topp ñoom ni ci yoon topp leen ci yoon yow loolu ban jàngat nga ci am ndax loolu da ngay d'accord ñu def loolu wala yow loo bëgg ci loolu ndax ànd nga ci loolu wala àndoo ci. sëñ Seexuna lu ñëpp bokk bu ko benn nit jëlee wala ñaari nit wala fukki nit jël ko lekk ko ñooñu dañ leen war a teg ci yoon. dama gëm ne bu ñu am majorité biir assemblée nationale te dama gëm ne loolu day am Seydina Ousmane day leen ni duma yu méttee yoo xam ne ñëpp dinañ ci teg seen bët incha allah taala ci kattanu yàlla ak mbaxam majorité moom dana koy am biir assemblée nationale lii moom fii laa ko waxee te loolee lu am lay doon incha allah taala ndax damaa jàpp ne nguur boo ko bëggee jàppale ngir mu liggéey faaw mu am majorité biir assemblée nationale ndax bu ko amul yaakaar naa liggéey ba mu war a liggéey dëgg du ko am te Seydina Ousmane nag moom da koy am guddi yi nag guddi Seydina Ousmane la na nit ñi tee nag te toog ba ci kanam waaw jamono ji moom biddu Seydina Ousmane dafa tàkk loolu sax waaw ci kattan na la fii ay at ci kanam doo dégg kenn ku dul Seydina Ousmane waaw képp ku koy jug nag naan da ngay kiiw ak yooyu da ngay sonn rek waaye Seydina Ousmane moom lamp bu yàlla taal bu yàlla taal la sànni sax matt moo gën di ko fay wax fayu ko daal wax dëgg yàlla jërëjëf seen nu déggee kàddu yi nga xam ne des fois am nañu koy yëkkati di wax ne Sonko daa bari wax na liggéey te bàyyi wax ji daanaka wax ji ëpp jëf ji daal nu déggee kàddu yooyu man li ma leer ba leer mooy Seydina Ousmane moom lépp lu mu def xam na la tax mu def ko waaw waaye nag wax ji nag moom na ko am na ci yenn côté yoo xam ne na ko wàññi daal wax dëgg yàlla. waaye est-ce que nekkul tey nit boo jiitee ay nit faaw ngay wax ak ñoom de. waaw boo jiitee ay nit faaw ngay wax ak ñoom waaye xaste yi ak yenn wax yi daal yi muy yëkkati di ko sànni ci yenn kàddu ban ko koy sànniwaat loolu daal gëm naa ne mën nay wax li muy wax te loolu du ci àgg daal wax dëgg yàlla bu ma sañoon daal loolu mu bàyyi ko te ndax loolu du jukkay jullit wax dëgg yàlla en tant que koo xam ne man mii nga xam ne di wax nii damaa bëgg Seydina Ousmane bokkoon ci ñi nga xam ne wax dëgg yàlla xeex nañ ci ba sonn wax dëgg yàlla ba Sénégal ak si fii ay xaste yu demee nan parce que maa ngi dégg nga ay xaste xam nga dégg naa mu ne parti mandikat nga loolu yaakaar naa Seydina Ousmane yaakaar naa waroon na ko mën a jombale boppam di sànni koo xam ne est-ce que nekkul nañ ko tooñ fayu rek parce que tamit nit ki da koo dépassé tamit ndax daa wax Sonko turam saaga waaw dama ne la njiit léegi njiit day jëllale njiit day fay mën a muñ waaw Seydina Ousmane nag daa war di bàyyi lu bëree bëri di muñ lu bëree bëri ndax booy def ko wax nga tontu ko rek bu yàggee wax dëgg yàlla day mujj xaw a kii ci yow ndax ñi képp koo xam ne mu ngi yëkkati kàddu di ko wax rek ngir nga tontu ko la bëgg kon Seydina Ousmane na wàññi tontu bi te liggéey incha allahu taala maa ngi dalal xelu sénégalais yëpp nag Sénégal dina neex de war naa ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Sénégal dina neex incha allahu taala dinañ sant yàlla bu baax a baax mboolem réewi africain yi ci kanam kenn duñu ci ëpp teraanga lii moom lu ma gis la lu ma teg ci sama bët la te képp koo xam ne yàlla may na la ak gis di nga xam ne lii may wax nii lu am la tabaarakallah loolu loo gis la ni ci comme ni ñu doxalee ñoom wala sa xam-xam boo xam da nga ko am nii ci sama xam-xamu bopp dama gis ne réewum Sénégal day sensé ci loxoy Seydina Ousmane Sonko mii lay sensé ci kattanu yàlla ak mbaxam
ci ay loxoom lay sensé. ci loxoom lay sensé incha allahu taala. te yaakaar naa Seydina Ousmane fi nekk moog Jumaay te Jumaay mooy Sonko mooy Jumaay nanu bàyyi wax yooyu gars yi nanu bàyyi yenn wax yi ni yëkkati ci diggante Jumaay ak Sonko ñaari nit bu ñuy ànd bul wax mukk lépp loo xam ne da leen di réeróole wax dëgg yàlla nanu bàyyi yenn wax yi gis naa lenn ci ñi nga xam ne patriote yi di ko yëkkati daal naan di dal ci kaw Jumaay nanu ko bàyyi wax dëgg yàlla waaw te ñaan seenum ànd sax incha allah taala bu ñu àndee daal réew mi dina jëm sa kanam te dina dox ci kàttanu yàlla Jumaay doxal mandat bi génn jox Seydina Ousmane mu doxal ci kàttanu yàlla jërëjëf. ci loolu ndax dégg nga wax ba tudd Jumaay ndax Jumaay Sonko moo ko fal te yàgg na ñoom ñaar ngay dégg ñoo xam dañuy wax ne Sonko ak Jumaay mën nañoo réeru daal mën nañoo dem ba tàqalikoo ndax loolu da nga koy déggal yow. waaw sëñ Cheikh na question boobu moom danga ma koy baal dana naqare code laa ci def dina naqaree wax loolu waaye danga ma koy jéggal ma bàyyi ko daal waaw danga ma koy jéggal suñu isi doom wala ci xam rek comme seen diggante ñu ñaar ndax dina yàgg wala am na lu ma ci gis nag waaye danga ma koy jéggal loolu moom du wax yoo xam ne dañ koy fésal di ko wax daal wax dëgg yàlla suñu xam naa kon nañu dugg ci wàllum kii bi rek wàllum ñaan beeg yooyu balaa ñu fi jógee ñu njëkk ci li nga xam moo di seet rek sëñ bi seet tey jii boo koy def noo koy defee nga baaxee ko ñu si la sëñ Cheikh na fépp fu waay mën a nekk moom ci réew mi ak bitim réew bu ñu déggoo te seet yitteel la képp lu gën a jàppandi ci yow rek moo ne dama naan la fotol sab loxo nga yónnee ma ko wala ma ne la jox ma sa tur waajur wu jigéen sa tur ci kàttan yàlla ak mbaxam lépp lu nekk ci sa kanam ak sa gannaaw sa avenir sa lépp ak la ngay bëgg a dugg ba la nga weesu ci gannaaw ay ati dama bu ma la seetalee dama la koy wax ci kàttanu yàlla ak mbaxam dama gëm ne nag man képp koo xam ne bëggoo gis dara ci say mbir bul ñëw ci man képp ku ma seetal la ngay bañ ku loo ko wax laa lay wax waaw képp koo xam ne daal bëggoo xam sa mbir dara bul ñëw ci man lépp lu ma gis moo xam dansé lu nekk ci yow la wala lu nekk ci yow ak lu manti doon ci kàttanu yàlla ak mbaxam dama naan la lii moo ngi ci yow maa dama lay seetal ba wax la def bi nekk ci yow sax na la di wala ko def loolu dama koy def asa Serigne Mohamed Diop borom baax te saa bu nekk ñuy seq ak moom waxtaan tey ñu fekk ko fii nga xam ne moo di ci këram numéro yi nag mi ngi affiché noonu ci barre yu gannaaw bi képp koo soxla mën nga jokk ak moom ci numéro yi xam naa dañuy dugg ci leneen rek parce que jamono ji temps bi bëriwul waaye xam naa bala ñuy fi jógee rek yéen ci ay njëriñ yoo xam ne moom dina leen ko baaxee sëñ bi jamono ji ku nekk xam ne ne Sénégal yi ñu soxla ku lañ ñaanal ba tax ku nekk day dem fu nekk waaye suñ balaa ñu fi jógee am na si loo xam ne ndaw yi bari bëgg nañ ko mu di wàllum ay këyit tukki yooyu noonu ndax des fois nit day bëgg a tukki mu ay këyit daal koy xaw a jafeek loolu ndax loolu sëñ bi dañ ciy ñaan ak yooyu. sëñ Cheikh daa am lu ma la waxoon. waat naa ko ci Cheikh Ahmadou Bamba. ak sëñ Touba rek laa gëm te taalibe bi sëñ Touba laa te taxawu njabootug sëñ Touba gi ak sama mbokk jullit yi képp ma tax a jóg. ndax nee naa la ñaan du ab liggéey te defuma ko ab liggéey ku xam sëñ Mouhamad nag dana xam ne daara la yor ci àll ba jaamu yàlla ak liggéey képp ci la nekkuma ci yu bëree bëri wàllum këyit nag yàgg naa di ci wax te yaakaar naa am na ñu ma si jot a jëflanteel ba seen aajo faju ki nga xam ne nag dafa nekk Sénégal di ñaan di déposé visa moom bu ma li fekk muy balaa déposé balaa kii nii bu ma indilee passeport ba rek la ma cay def laa cay def boo demee ci kattanu yàlla nga ba xam dañu koy may ki nga xam ne nag déposé na ba noppi nag mu tëw a génn kooku incha allah damay woo ma day aje ma jël sama kurus tëju ab diir ñaan ci sama diggante ak saa borom sëñ Cheikh naa man nit mosul ñëw ci man wax ma aajo taajo ju safarawut war naa ko ci Cheikh Ahmadou Bamba képp koo xam ne mas naa jëflante ak man wala ma rëdd sa xalima wala ma tàllal samay loxo ñaan saa borom wala la si ma aajo jooju day faju loolu sunu borom moo ma ko defal kenn mënu ci dara te sama waajur wii sama kër gii nga ma fekk sama waajur wii fi nekk xam na ko ci man ndax danaan ma lu bëree bëri bul ñaan bu ci ñaan man weexal sax bu ma ko jëlee te ñaanalu ma la barki Cheikh Ahmadou Bamba aajo ji day saafaraw loolu lu yàlla def la ci man mënu ma ci dara bu dee muuru yi nga xam ne nag wax dëgg yàlla ñoom ay danoo yittewoo ay këyit kum ci mën a doon ci kattanu yàlla ak mbaaxam boo ma wee incha allahu taala la nga bëgg di nga ko am te doo ci am yenn jafe-jafe incha allahu taala ci kattanu sëriñ bi xam naa kon kàddu gi du gudd wax ji du bari parce que nit moom fekkee da ngaa man dara jurul ñu naan ñu koy détaillé naan lii la man ak laa la man kon mbokk yi xam naa
képp ku ko yittewoo rek mu di Serigne Mouhamed nekk nag rakk ci Serigne Moustapha Serigne Moustapha yaakaar naa xam ngeen ko ndax yàgg nañoo seex ak moom waxtaan ci li nga xam ne moo di seen bi moom nag mu nekk rakk ci moom nekk fii nga xam moo di Kalsane Diop waaye yaakaar naa képp koo xam ne jëflante ak moom jàpp naa ne sa aajo dana faju ndax kat wax na li nga xam ne moom mën na ko kon duñu guddal dañuy bàyyi mu tàggoo mbokk yi sëñ bi sa kàddu mujj. ak sëñ Soxna li may wax daa am lu sonal mboolem Sénégalais yi muy wàllum néew kàttan dafa bëri ñum sonal loolu képp koo xam ne am nga jafe-jafe ci sa néegub sëy ci noo ko mën a amee nag moo xam ngay dem te doo yàgg wala ngay kii wala mënoo dara ci kattanu yàlla ak mbaaxam boo ñëwee incha allahu taala la may jox boo ko jëfandikoo moom soxna si dina bëgg loolu incha allahu taala ci kattanu yàlla ak mbaaxam man nag maa ngi xamal ñëpp ne ubbil naa ñëpp samay buntu moo xam ku nekk ci réew mi ak ku nekkul ci réew mi incha allahu taala képp koo xam ne daal am nga soxla solo jaaxal ndax xaajo mënul ñàkk ci doomu aadama man nag ki ma gën a soxla mooy sëñ Seexuna mooy ki nga xam ne dafa wër sëriñ si mbooleem sëriñ si aajoom fajugul kooku laa gën a soxla wallaay lan si bu ñëwee ma saafara aajo mosul ñëw ci man te saafarawul lii moom war naa ko ci Seex Ahmadou Bamba képp koo xam ne daal am nga soxla solo jaaxal moo xam ci lu mënti doon bu rusa ñëw ci Sëñ Mouhamed ndax man doomu aadama yi képp laa fi nekkal wax dëgg yàlla kon nag sëñ Seexuna jërëjëf maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ak sutura barkeb Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul